dal leen ak jàmm seen ànd ak seen seen YouTube Tass Info. Accident bu nite moo amal fële ca 50 mu di oto boo xam te ni jóge woon na ci yase jëm ba fële ca Ndakaaru ci phase 50 ca la def l'accident bu nga xam te ni metti na ndaxte lu mat ñaar ci ay nit ñàkk nañ seen tëkk kenn ka di am xale naka noonu ñu bëree bëri ci ñoo xam te ni ay blessé la ci jëmmale yi ñoo ngi ca foofee ca taliba ca fële ca kilomètre 50 kon alerte la ci ñi nga xam te ne ñoo di secouru si ngir ñu mën faa dem ngir sooyee ñi nga xam te ne ñoo ci amee ay gars ñu gaañu ak ñi nga xam te ne ñoo ca lor ñu mën leen teel a rawale balaa yeneen ci ay problème di ca mën di am. Mel na nag ba léegi kon mi ngi continué ci jéy yi nga xam te ne ñoom talewul ci ñu koy def ci tali bi mu di loo xamante ne doon nañ ko déploré wu ba taxoon ay mesures yoo xam te ne jël nañ ko ci waaye mesures yi day mel ba léegi nii amagul aboutissement ba ca war.